أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل خرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu leen nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di amal contentement bu baax a baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar di seen boo xamante nii mayewuñ jën dañuy jàngale nan la ñu nappee jën. kon yéen ñi nga xamante ni yéen a abonné ci chaîne bi dina wéy di partage vidéo yi li nga xamante ni tamit abonné guñ nañu wéy di abonné ndax dañuy faral di wax chaque jour xam-xam la yoo xamante nii xam-xam yu nëbbu la woon. maanaam da nga doon sol sa dàll weñ daal dox fii ba mel li mel ni Fuuta dox fii ba mel ni Saalum wala Siin waaye da nga dul am xam-xam bu leeree nii te yombee nii waaw ndax xam-xam moom ñett la ñàkk la ba ñuqi rek. waaw yow nag nga xamante da nga abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV rek am sa connexion abonné ci chaîne bi ñu di la jàngal yenn xeetu xam-xam yoo xamante ni mën ngaa dox sol sa dàll wala nga fay sa xaalis wala nga tarbi yu nit wala nga jox ko nag mbaa nga jox ko kër. waaye yow loolu yëpp fekk la si da nga abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV ñu di la jàngal mbooleem xeetu xam-xam. waaw bépp xam-xam boo xamante ni jàng nañ ko fi mu jëm ci wàllum nopp ak wàllum tasxiir dañ ko def ci wàllu farata moo tax ñu jàngale ko waaye nekkul pour nit koo xam te da nga ko bëgg faalewu la wala nit ko xam ne da nga ko bëgg a def ngir foowee ko. bépp xam-xam la boo xam te ñu ngi koy jàngale ci YouTube bi ak ci seenu xam ne Asrar bii xam-xam la boo xam dañ ko garanti te képp ni mu mënee defee lu baax tam noonu la mënee yàq nit ki. képp koo xam da nga ko jël ngir foowee jigéen wala jigéen ju ko jël ngir foowee góor da nga daanaka da nga tudd am dara waaye lu métti nga ci jëlee. waaw ndax nit moom booy def li tax ñu jox leen xam-xam yi xam-xam la yoo xam te dafa nëbboon trop sax léeg-léeg nga doon jàng bay bëgg a dee nekk ca daara ja ñiy jàng ci daara yi xam nañ ko. da ngay nekk ci daara ja wàccee kaami lu ne nga dugg ca daal am xam-xam jege sëriñ bi loolu waaye xeetu xam-xam wala xeetu xaatim xeetu nopp di loo ko jàngal. maanaam bu lay jàngal da ay wàllu musluwaay la lay bindal loolu ay toqante la yooyu la lay bindal loo mais yow mi nga xam te da nga bokk ci seen xam ne Asrar bi da nga abonné ñu di la jàngal mboolem xeet yoo xamante ni xam-xam yoo xam te doo ko dégg fenn wala boo ko dee gis tamit ni mu leeree nii ak yéene gi doo ko amee noonu. kon nag yéen ñi nga xamante ni ñu ngi leen di jox xam-xam yi danañ ko essayé ci li nga xam ne mooy farata te ngeen ko bañ di essayé ci li nga xamante ni mooy wàllu caaxaan daal. waaw ndax xam-xam moom li ñu faral di wax léegi ne ñàkk la baa ñuqi rek. waaw ñi nga xamante ni tamit ñoo ngi yéene seen teranga diñ ko envoyé ñu ngi leen ziar bu baax te di ñaan yàlla fulal leen ko ci barke Yonent bi. bépp aajo boo xamante ni daal nit am na ko rek tamit waral muy seetaan chaîne bi yàlla faj ko. ñi nga xamante ñoo nekk ci kaso yi tamit ak ñi nga xamante ni tamit caabi dañu féete ginnaaw ak dañoo feebar yàlla fëgg seen bopp. ñi nga xamante dañoo nekk tamit ci prison yi dinañ ci indi yenn quelques secondes ak ñi nga xam dañoo feebar ak borom rab yi ak ñi nga xamante ni amuñu doom. waaw yooyu tamit ñu ngi ci ay mbir yu kéemtaan yoo xamante ni incha allah képp ku ko def da nga am doom. waaw ñi nga xamante ni dañuy toll ci wàllu examen yi ci wàllu bag yi incha allahu ci wàllu bag moom dañ ci garanti nit moom bu soobee yàlla. waaw bu neexee yàlla incha allahu daal képp koo xam ne nii jokka nga ñun ci numéro yi daal bañ wax ak yow incha allahu daañ la ñaanal yàlla ba bag moo xam thèse ngay def ak lu mu munti doon daal incha allahu daal dañ koy garanti bu soobee yàlla. waaw muy jëm ci wàllu bag ak wàllu examen jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg jëkkër ak rab da leen sonal lu ñu yaakaar mu tas incha allah daañ ci ñëw ci yeneen vidéo yi ñëw. waaw ndax ñu bëri may woo di ma wax sëriñ ci wàllu rab ak ñi nga xamante ni jigéen ñoo xam dañuy sëy sonn na fa loolu te mënuñoo fexe ba am doom yooyu ñu ngi ci xam-xam yu wér yoo xamante ni incha allah daal képp ku ko ci def yàlla dina defal sutura. waaw ñi nga xamante ni dañuy jur doom muy gaaw a faatu yooyu yëpp dinañ ciy day xam-xam examen yeeg ñi nga xamante ni dañoo bëgg jëkkër mu teel leen góor goo xam te day waxaale yéen boo demee ba toll ca takk doo ko gisati yooyu rab a koy waral wala cat a koy waral rek yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëw. gannaaw bañ jaajëfalee ñi nga xamante ñooy abonné nag tey wéy di partage vidéo yi dina wéy di partage vidéo tey abonné seen chaîne bi man fi ñu jëm ak yéen incha allah daal du fii dinañ fi jàngale mboolem xeetu xam-xam boo xam nit war na koo mën a jëriñoo waaye ñi may laaj tamit ci wàllu barxóot ak di ma laaj tamit ci wàllu yenn secret yooyu day doon secret yoo xam du secret YouTube lu mel ni ay wala ma tabay yenn ay maytu turoon yooyu dafa doon secret yoo xamante ni du secret YouTube la moo tax am na secret yoo xamante ni ci mel ni ay karafir yooyu ku ko bëgg rek incha allah boo jokk ñun daal ngir sëriñ la daañu xool daal ñuy def ba jàppale la ci mboolem tëgg xaatim yi rek askandar yeeg kar dafa tak rakkun xakk yi yëpp dañ koy jàngale bu soob yàlla. waaw sëriñ bu ko yitte woon incha allah buñ ci waxtaanee yàlla mën a defal fatu. waaw xam naa di leen fàttali tamit rek li leen fàttali moom du bëri wax waaye jëriñ la rek mboolem yenn xaatim yi nga xam te yéen a ngi koy gis incha allah ci YouTube bi wala mboolem xaatim boo xamante jëlee ngeen ko feneen fu du YouTube danañ ci def attention bu baax a baax yéen ñi nga xam te da ngeen di kamaatara wóoru ndax xaatim boo gisee dafa am duggini boppam xaatim boo gis am na rawxaanu boppam xaatim boo gis am na bésub boppam xaatim boo gis tamit am na saraxu boppam
ko yéen ñi nga xam te ñu ngi leen di jox xaatim yi yéen ñi nga xam da ngeen di doog a dugg ci asraar ñu leen jox yenn xaatim di leen ko kamataraaloo na ngeen ko moytu ndax am na benn waay joo xamante ni incha allah dañ ko joxoon ab xaatim boo xamante ni kenn du ko transi ci kër maanaam mu dem def ko kamatara ba mu ko defee kamatara daal incha allah bët de fa la jaar gumba kon nag xaatim lu mat a moytu la nekkul fu la neex ngay tàmbale nekkul fu la neex ngay commencé kon sax du ma di leen ko bàyyiloo xel di leen bàyyiloo xel xaatim yi xaatim ni mu mën a ibbee nit noonu la mën a tëjee nit ni mu gaawee ci ibbi nit noonu la mën a tëjee nit waaw kon yéen ñi nga xamante ni tam yéenay abonné di leen ci bàyyi xel bu baax a baax tey moytu yenn xaatim yi xaatim dañ koy jàng asaraat du yaa ma neex rek wala sama bàyyee ci nekkoon moo tax da ngay ñëw ñu jàngale ilmu nujum jàngale ilmul xawaatim jàngale ilmu ram ilmu tabia yëpp dañ koy jàng gannaaw loolu nag tey li ñu indi loon mooy wàllub jubóole jëkkër ak jabar nob bi nag dafa doon nob boo xam nob bu kéemtaane la nob bu yéeme la ndax ku xam baat bii nii wala ku xam doom bi nga xam doomu la ma xam ne jaxadin la ndax waxoon naa leen vidéo bay passé la ma xam ne jaxadin doom bu te nekk dafa am lu muy dox dafa am doom boo xam ne ci wàllu bayre la mu ne am doom boo xam ne ci tashxiir am doom boo xam ne ci duuma lay dox maanaam doom bu ci ne dafa am loo xam ne moom la gën a mënee tey nag nob bi nga xamante ni moom lay indi ci doom bi muy xëxta tiilu moom lañ lay indil waaye lii nag ñu ngi ko def ci ñi nga xamante ni ñooy sëy ci farata maanaam góor goo xamante ni da nga bëgg a nopp sa jabar wala jabar joo xam ne da nga bëgg a nopp sa jëkkër ba loo ko wax mu def ko maanaam kenn du leen mën a dëddale incha allah boo defee li yàlla dina leen defal sutura kon li ngay def mooy bu fekkee da nga am góor goo xamante ni daf laa woon ginnaaw wala jigéen joo xam daf laa woon ginnaaw wala góor goo xamante ni da nga am sa jëkkër da nga am sa jabar wala jigéen joo xam da nga am sa jëkkër mu tere la boppam wala góor goo xamante ni da nga am sa jabar mu tere la boppam incha allah soo liggéeyee li nga xamante ne moom mooy xëxtatilu ni ñu ko expliqué nga defee ko noonu jox ko mu naan incha allah yéen nag kenn du leen mën a tàqale waaye nag da ngeen ko bàyyi xel bu baax ndax noob la boo xam dañ koy naan noob la bu ñuy naan moo tax waaw bu fekkee ne da nga bëgg a jubóole ak nit ñoo xamante da nga ko bëggoon nopp ba muy dox say waaw boo ko teree mu bàyyi boo ko waxee defal mu def noob la boo xamante ni noob yi ñuy jàngale yëpp garaaw na waaye rawatina bii dafa xaw a kéemtaane ndax noob la boo xamante ni ci wàllu lekk lay doon moo tax ci wàllu lekk lay doon mooy képp koo xam ne da nga ko koy def na nga ko def ki nga xam ne da nga ko bëgg te yàlla tax waaw boo ko defee ki nga xam ne bëgg ko moom dina la topp boo xam ne da nga bëgg mu dañ mu tëla te ñëpp buñ la gis dina xam ne kii da nga koo liggéey waaye ñi ñu koy may ne mooy ñi nga xam te duñu bëgg te yàlla tax waaye nekk ci farata bëgg a nekk sa diggante yi ñaar ba nga xam te ni kenn du ko mën a yàq kon nit ki nga xam te da nga bëgg sa jabar topp la wala sa jëkkër topp la wala ki ngay bëggante mu topp la ba kenn du leen mën a tàqale te tiilu ngay bind 7 fois juróom-ñaari yoon nga koy bind soo ko bindee juróom-ñaari yoon yow doo dugal sa turu ki nga bëgg comme bi passé ni ma ko jàngale turu ki nga xamante moom nga bëgg moom ngay dugal ci taatank yi maanaam taatank yi nii ngeen gis turu ki nga xamante ni moom ngay bu fekkee jigéen la turu jëkkëram la ci dugal bu fekkee góor la turu jabar ji la fiy dugal ba pare nag mu jël ko nii bu ko baree da koy def saafara bu ko defee saafara ba pare mu jël ko raxasee ko awraam bu dee jigéen la da koy raxasee awraam bu dee góor mu raxasee ko awraam su paree nag mu defal ko ca lekk mu lekk ko billaahi wallaahi wa taala képp koo xam ne def nga ko sa jabar wala nga def ko sa jëkkër kenn du leen mën a dëdd yee ñaar waaye liñ ciy wax rek mooy na ngeen ci ragal yàlla bu baax a baax bañ koy jàngale tamit insisté nañ ci bu baax a baax képp koo xam ne da nga ko koy def na doon koo xam ne da nga ko bëgg ndax noob la boo xam ne wàllu lekk la du yomb toj waaw képp koo xamante ni sa jëkkër daf laa woon ginnaaw wala sa jabar daf laa woon ginnaaw nga bëgg jàmm am si diggante wala jubóole leen moo xam mbooloo la moo xam lu mu mënti doon li day dox sax sëriñ si bëri dañ koy liggéey ci wàllu tashir maanaam buñu bëggee seen taalibe yi fonkal leen maanaam nandal am na sëriñ si bëri yoo xam ne dañ koy jël liggéey ko dugal ci seen tur raxas ko seen awra maanaam bu ñuy jox café yi léeg-léeg nga gis café yeeg yu mel noonu sëriñ si bëri lii la ñuy liggéey kon nag tey lii leen leen indi lool waaye ngeen ragal ci yàlla bu baax a baax ndax lu waaye def boppam nag tey lii leen leen indi lool ci li nga xam ne mooy wàllu tasxiir bu baax a baax waaye di delluwaat di wax na ngeen ci ragal yàlla bu baax na ngeen ci ragal yàlla noob la boo xam noob bu kéemtaane la ku jigéen kay wala ku góor ko bu ko xasee ba lekk rek jeex na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu